njara bisimil ilaahi ma jooy xamum jigéen ñi ci dunya jaaratulaay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Première édition ngontum soxna jaara ci foire de Dakar CICES salle unité africaine kañ lay doon mbokk yi le 3 novembre 2024 kan moo koy amal Serigne Khadim Gueye jànkat ñu nag ginnaaw bi ñu ci amee ndigalu Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides ci kilifteefu Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké xalifa Daaru Xudoos ci kilifteefu Serigne Issakha Mbacké ibn Serigne Bassirou mi nga xam ni moom la Serigne Mountakha Mbacké def muy jëwriñu liggéeyu Maam Jaara bi ak boolem fédération daayira yi nekk ci ronu Serigne Issakha Mbacké rawat na njabootu Serigne Bassirou Mbacké gii liggéeyal Maam Jaara nekk ci ronu Serigne Issakha Mbacké Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Serigne Mbacké Madina Serigne Abdourahmane Mbacké xalifa Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma Serigne Moustapha Mbacké Mohamed ak mboolem njabootu Serigne Mbacké gépp Serigne Cheikh Fall Gueye xalifa Serigne Adama Gueye Serigne Souleymane Gueye xalifa Cheikh Mababou Gueye Serigne Abdoulaye Gueye xalifa Serigne Ahma Gueye mbokk yi Serigne Khadim Gueye ak mboolem daayira soppe yi nekk ci biir Sénégal Gambie diaspora bi yëpp ñoo leen yéegal événement bu mag bii ñuy amal nag le 3 novembre ci salle bu CICES foire ñu duppee ko salle unité africaine ñu ni nag bés bu mag bi di première édition ngontum soxna jaara waajal màggal Poroxaan kan mooy marraine ba soxna Bali Mbacké Muntaxa moom lañ ko duppee bis baa ngoog ñu ne nag dinañ siy fas séene fàttali ko si ñaanal si waxtaane si ku sell ki soxna si nga xamante ni moo waral lépp di soxna jaariyatullaahi ñu nag fas séene si ànd ak Serigne Abdoulahi Diakhoumpa ak it soxna maam Awa Dem moo tax bis bi ñoo ngi si woo mbokk jullit yëpp fàttaw ñu si kenn bàyyi ñu si ñenn dinañ ko amal si bile programme ñu ni 15 heures ñu nag dalal gan yi 15h30 ñu dalal kilifa yi 16h ñu amal nag discours d'ouverture bi 17h ñu amal conférence si dund ak liggéeyu soxna jaariyatullaahi 20h mbokk yi ñu amal nag projection di publi reportage di film bu am solo 20h30 Serigne Khadim Gueye nag amal nag prestation yu am solo 22h programme bi jeex ñu ñaanalante ba beneen yoon mbokk yi bis baa ngoog ñu ne ñu ngi si woo ñëpp fàttaw ñu si kenn bàyyi ñu si ñenn waaye nag di fàttali mbokk yi dugg bi kenn du fay dara.